asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq di leen baalu àq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen mbokk yi ñaari fan yi ñu ngi woon ak yéen ci gént di naaw tey nag dañ leen ci dolliwaat ay yeneen tegtal yoo xam ne moom it yu mat a jàpp la bokk na ci gént di naaw am na ci ñoo xam ne ñaare masalan bu fekkee amaguñ borom kër wala takkaguñ soxna dinañ koy gént lu bari waaye ñaare bu fekkee sëy nañ rek loola day daal di bàyyi ñoo xam ne noonu la ne di dikkee ñuy gént di naaw lu bari ba tey bu fekkee jigéen la joo xam ne dafa ëmb bu dee gént di naaw jëm asamaan ñaare loolu màndargam nit ku baax lañ koy tegtale nit ku baax nit koo xam ne day yëkkati ko loolu dina koy màndargale bu fekkee jigéen ju ëmb da koy faral di ko gént ndax jigéen sunu boroom da koy won lu bari ci doomam ji nekk ci biiram bu fekkee nituk yàlla la wala kilifa lay nara doon yooyu yëpp ñaari jigéen ji bu amee tuuti seetlu rek dina ko xam ci jamono bi mu ëmbee xale bi ba tey gént di naaw ñaare koo xam ne rabam dafa dëkk ci jaww ji dina koy faral di gént moo xam faruram la da koy yóbbu masalan muy gént di naaw mu gént am ko mu àndal ci jaww ji di sëy ak moom wala xel yi dem noonu wala bokk mu yóbbu ko fu kawe kawe di ànd ak moom comme góor ak jigéen yu mel noonu faru rab wu dëkk ci jaww ji da koy def ñaara rab nag boo xam ne ci jaww ji la dëkk rab bu naqare jëflanteel la ndax dañuy naqare jàpp lool bu nga taqalikoog nit lu jafe lay doon ba tey gént di naaw kuy liggéey tur yàlla dina koy gént rawxaaniyam di yéeg ci ilham nag mën naa nekk yaqazatan mën naa nekk maanaam diggante nelaw ak yeewu am na ci ñoo xam ne sax loolu ba tey yaqazatan la ndax mooy gën a leer nelaw ndax jàpp xafif lay doon daanaka da nga yëg lépp kiiraay gu woyof lay doon ñaare lu mel noonu li ci gën a bare dana faral di dal masalan ko dugg xalwa dina koy def lu bari moo xam naaw ba jëm asamaan ak lañu la fay wan nga koy gis ci kéemaan ak ci kiiraay moo xam weer wi moo xam jant bi moo xam biddiw yi ak lu mu sori ndax yàlla amul jamono amul waxtu moo tax mbir yooyu lu mu sori ci melek saa rek ci wàllu baatin mën ngaa jàkkaarloo moom wala nga gis baytul maamur ak lu mu sori wala nga gént dem diiwaan ak lu mu sori ñaare kuy liggéey tur yàlla lu mel noonu dina koy dal tàmbali bi nag xaal lay doon waaye bu demee ba weesu foofu maqaama lay doon nga xam ne ñaare da koy miin wala boog waxtu bu ko soxlaa mu mën caa dem kon yooyu it lu mata bàyyi xel lay doon buñ ne yéeg nag moom ci kaw rawaxaani rek moo koy def waaye jëmmi doomu aadama du yéeg ci kaw ba mu des yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom nag yàlla rañaanoon mu ànd ak jëmm ji ak rawxaaniyam ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag boo yéeg sa rawxaani rek mooy yéeg
loolu lu mat a bàyyi xel la. kon lu mel nii nag ñuy faral di liggéey tur yàlla yu baree bare ñu koy gis dama gis ci asamaan si weer wi ñu bind ci nangam wala dama dem ba ca weer wi wala dama gis ñu bindal ma nangam wala dama gis yéeg asamaan su ubbeeku yu mel noonu ñaare kuy liggéey tur yàlla bu ne tur yàlla nag mooy lépp loo xam ne te da koy sikar ngir jege borom subhanahu wa taala ndax loolu alxuraan ci jiitu salaatu ala nabi asmaulahi xusna ak yeneen nga bàyyi ci sa xel bu baax a baax. kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon tey jii la fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy yëkkati. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.